yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin Seydina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen yëgal suñu mbégte ci teew bi ñu teew ci jumaay Tuuba ju mag ji di ziar kilifa gi Cheikh Mountakha mi ko suñu borom dénk, boole ci ziar bi waa Muxaddamatul Xidma ci seen secrétaire général sëñ Abdoulaye Bousso teew fi. Ñuy ubbi kàddu yi ci tuuru Thierno Alassane Sall bi nga xam ni mooy président parti République des Valeurs, sunu borom dogal mu bokk ci candidat wala la wax yi war a jongante ci élection bi ñu jëm ci 24 mars. ñu am mbégte ñëw teew fii ci jumaa ju mag ji, ndax li jumaa ji doon ci Sénégal réew mi doon ko ci jullit ñi tamit, mu doon jëf joo xam ni képp kuy yootu jiite réew mi baax na nga ñëw teg sa loxo fi góorgóorlu ak taxaw gu mat sëkk di yóbbu xeet ba ñu kawe. ndax ñi naal liggéey bi seenug coono ak seenug bëgg lu baax moo leen may tey ñu ñëw fii ba di fi yéemu. moom nag lu tax ñu sawar a ànd ak moom ba ci jumaa ji, moom Thierno Alassane Sall, mooy woote bi muy woote ci valeur, ci jikko yu sell. ndax bi sunu borom di tagg yonent bi ci ay jikko, wa innaka la ala xuluqin azim, jikko yi gën a tedd, moom loolee lay woote ci politique. damay faral di wax naan guléet ñu am woy politique goo xam ni mën nañ ko ñeme roy ci jikko, ñeme nañ ko joxe suñuy doom ni leen xool leen ci moom. ndax jàng ba jàng jote, liggéey te say loxo set. kon tey boo ñëwee ba ci jumaa ju mag ji fekk fi ki nga xam ni ba muy liggéeyam bu rëy ba dafa ni woon bu ko kenn bàkkul, nañu bàyyi ba jumaam ji taxaw, loolee mooy doon bàkkoom. sëñ Bay Sarr ba mu dikkee ci moom indi ak i tëggam, loolee la ko Cheikh Ahmadou Bamba wax. moom nag ba mu jógee di wut, dañ ko ne xam nañu koo xam ni li mu liggéey ak li mu daj ci boromam may na ko lu jafe lool, moom boo ko jaaree ci moom sunu borom mun la ko yombalal. moo taxoon ba mu ñëwee tey ci Mbàkke mu ne munul ñàkk mu ñëw siyaar si ku tedd ki, ba noppi jëlaat fi njàng ci yitte ju kawe lu muy maye. ndax jumaa ji suñu xoolee modernité am, bu ñu xoolee ni mu avancé, bu ñu xoolee ni mu dëppoo ak moom yi mu indi ci programme am ci wàllu hôpital, ci wàllu endogénéisation, mooy fexe ba tabaxal sa bopp lu baax yëkkati ko. loolu mbind la boo xam ni daf koy dolli, mu xam ni kon moom juumul ci programme am, juumul ci yitte ju kawe bi mu am ngir Sénégal, waaye xam na ni loolu du ko daj mukk te tagu ko ci sell nag li ma ko waxee du rek ci diine. moom nag sunu borom dafa dogal mu am feeñuk jamono joo xam ni dañuy sawar ànd ak moom fii. ndax dama koy wax naan Sénégal booy jël mbooram, booy jël histoire am, mën ngaa tàmbalee ci Alaaji Umar Fuutiyu Taal. Alaaji Umar Fuutiyu Taal li Seydina Ibrahima doon ci Bani Israël, moom loolu la doon ci doomi soxna yi Sénégal. ndax sëñ Tuubaa dafa nii dafa fier, dafa fonk Mbàkke Bawol ngir ñett: lim fi gane àdduna, lam fa
bindee téeram bu njëkk ak la fa Alaaji Umar Fuutiyu Taal ñëwoon seere si ñëwam moom Cheikh Ahmadou Bamba. Alaaji Umar Fuutiyu ba mu fi jógee ci liggéeyam bu tedd boobu di jiyaar ju métti bu fu mu jaar ak tubaab bi ba def ci jaloore yu rëy digganteem ak Faidherbe mu taxawaay gu am solo ak xeex ak gu ak fit bu am solo ba mu fi jógee ki ko wuutu ci xeex ba di Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu Ba doon taalibeem doon xaritam wóyal xeex bi ba woote ca Saalum ñëpp fekk si ko doomi soxna yi fekk si ko moo xam mbàkke yi moo xam busoobe yi sëñ busoobe nga xam ni bokkoon na ci ñi ko gënoon a dar moom Maba Jaxu Ba nga xam ni Maba Jaxu taxawaayam ci lislaam ci jihaar li ko gën a màndargal mooy xare Pathé Badiane ca Paoskoto nga xam ni foofee la daane Pinet-Laprade mu doon ab ndam ak fatxu bu rëy boo xam ne mënuñu woon jàpp ni nit ku ñuul dana defi pexe ba daan tubaab ma ngi ci àndaloon ci ñi ci gën a ràññeeku Lat Joor mu ngi ca woon Alburi Njaay mu ngi ca woon Sëriñ Busoobe nga xam ne mooy léppi Maam Jaara Buso mi ngi woon ca xare boobu lay màndargal nag ndam loolu mu amoon ci xare bi mooy ganek àdduna Maam Cerno Birahim Mbàkke bés boobu mu daanee woon tubaab bi moom Maba Jaxu ndax Maba Jaxu buñ ne Poroxaan Maba Jaxu moo tax buñ ne Paoskoto moo tax Pathé Badiane moo tax waaye bésu ndam boobu ngir kenn bañ koo fàtte Maam Cerno Birahim ci la gane àdduna muy le 30 novembre 1865 ba mu ganee àdduna ñëpp xam nañu Cheikh Ahmadou Bamba mbégte bi mu amoon ci Maam Cerno ñëwam ndax xamoon na ni ci suñu borom may na ko la mu mayoon Seydina Muusa ci Aaruna ba Maam Cerno dikkee jamono Mamor Anta Sali daanaka dalal na xelam ne ko sa liggéey bi dina mat ndax ki la war a jàppale yegsi na moomu ba mu ganee jamono 30 novembre boobu moom laa koy wax ne ko santal yàlla ndax même 30 novembre boobu benn xarnu ba mu ci tegoo moom mii Cerno ci la ganewaat àdduna ñu ne ko kon mandarga boobu ñu amoon ba nit ku ñuul daan tubaab bi ci lu wér ci lu set yow mandarga boobu amaat nga ko ba nga taxaw ba nekk ci situation yu métti mooy fexe tubaab bi taxaw ne suñuy pétrole ak suñuy gaz dañ koy am fu ñu ko jaarale nga taxaw temm ne loolu du fi am kon bañ boobu Maba Jaxu bañoon ba Maam Cerno juddu ci yow it ba nga ganee si loolu lii da nga taxaw mandargal ko Maam Cerno nag ganeem àdduna li ci am solo ki ko indiwaat dëgg-dëgg mooy sëñ Fallou Mbacké te buñ ñëwee fii ci jumaa ji sëñ Modou la ñuy wax sëñ Fallou la ñuy wax sëñ Fallou dafa def jëf ju am solo ba sëñ Touba jógee ci géej gi war a dajeek Maam Cerno dafa jël nifsu Shahban mu doon màggalu Maam Cerno mooy te nifsu Shahban ku ko xam dëgg ci biiram mooy bés bi sëñ Touba gane àdduna amul bés bu ko gën a yéeme bés boobu la ñu jël rafaatale ko Maam Cerno Birahim te loolu sëñ Fallou Mbacké moo ko def di fàttali ganek àdduna doole ji mu am na mu jóge woon ci Maam Cerno ñu jël bu sëñ Touba moom jagleel ko moom Maam Cerno muy nisu Shahban di seen daje nisu Shahban boobu di ñu fàttali ni kon ki fa dikk moo waral lii lépp kon bu ñu ñëwee tey ba toog fii ànd ak moom mii Cerno muy wut réew mi te wutu ko ci topp bakkenam ndax alhamdulilah jihaad jooju may wax ni nag ba ko Maba jëlee fa mu dalaat mooy ci loxoy sëñ Touba waaye bidaa bu baax bi ci judd mooy ba sëñ Touba wàccee ñëwee jamono ci la jihaad di jëli fetal dakk jihaad bil ulumi wa bi tuqa par la foi et la crainte révérentielle Sëriñ Touba loolu la ko sunu borom sant sakko ko loolaa waral képp kuy wut ku mën a doon buñ la xoolee sa programme lu mu baax boo ci indee xeex boo ci indee reyante xamal ni jëf nga jëf joo xam ni Sénégal du loolu lañ ko soxlaa moom nag alhamdulilah xelam ak xalaatam may na ko xeexam mu tënk ko ci xam-xam mu tënk ko ci doxal jub ak doxal lu baax ñun nag la ñuy xam la ñuy mën la ñuy jëf day delluwaat li sëñ Tuubaa wax ci Matlabul Fawzayni
nafsi wa diini suma ahli wala walad wa maskani làkk wa dihatun abat suñu lépp xam nañu suñu borom ci Cheikh Ahmadou Bamba la ko jaarale moo tax ñu ne ko loolu mënul ñàkk nga ñëw xam ni fii boo fi barkeeloo Cheikh Ahmadou Bamba day xam nañ tuuti rek cëram ci suñu borom ba loo fi ñaan suñu borom mën na la koo defal ñu am ci rafet njott gu mat sëkk moo tax ñu am mbégte ñëw teew fii ngir gunge ko mu ñëw siyaare si mu ñëw barkeeloo bërëb bii waaw loolu lañ doon ubbee. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ngeen jéggal ma nag baat bi moom campagne bi ak wax ju bëri ji moo ko xaw a daal di gàllankoor tuuti waaye di wane mbégte teew fii ci Touba ci ndorteelu shahru Ramadan bi nga xam ne weer bu tedd la ci jullit ñi fépp fu ñu nekk ci àddina bi julle fi timis di nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke di sëñ Touba tey jii di ko ziar bu baax di ko ñaanal yàgg fi lool ànd ak wér di nuyu mboolem ahlum mbàkkiyu di kontaan trop ci dalal bi ñu dalal fii ci bërëb bi tedd bi ànd ak sëñ Abdou Lahad Bousso di secrétaire général Muqaddamatul Xidma di ko nuyu bu baax di ko ziar bu baax di nuyu mboolem ñi fi nekk di liggéey ci liggéey bi dañ fi jàng lu bëri doo ko mbokk mi Alpha waxee Alpha gi nga xam ne daanaka wax na lépp lu bëri luñ ci mën a teg waaye ginnaaw topp yàlla fonk di ko jaamu li nekk ci jumaa ji ndax gannaaw jaamu yàlla yi ak dajeek nit ñu sell nit bu baax nga xam ne mbégte la dajeek ñoom ci weer wi jàng nañ fi lu bëri lu ñuy gën a yokk gëm ni lépp lu ñuy liggéey bu ko yéene mot sëkk jiite rek lal ko ak dëgg mun nañ ci séentu ndam bu kawe ndax jumaa ji ña koy tàmbali yéene ak pas-pas lañ àndoon damay joxe souvent misaal ci li liggéey jumaa ji ak li indi raay yi jële ko njaareem indi ko ba fii ngir matal ak ñoŋal liggéeyu jumaa ji waaye ba ma duggee ci biir gis infirmerie bi fi nekk nga xam ne damay faral di wax ci suñuy programme fépp fu doomu aadama yi den daje war nañ fa am lu mel ne infirmerie muy luuma yi muy rawatina jumaa yi muy dëkk yu sori yi te nit ñi di fa daje ndax fagaru moo gën faj donc gis nañ fi infirmerie bi gis nañ fi chambre froide yu fi ne gis nañ fi sax boulangerie pâtisserie bi fi ne nga xam ne xéewal yu bëri ñuy jëfandikoo ndeke fii lañ koy liggéeyee loolu moom man xalaatuma ko woon fooguma ko woon it waaye boo gisee mbërëb bi niñ ko organiser nu mu la sellee nu mu setee nu mu organiser nga xam ne yéene moo war a jiitu lépp loolu daf ñu war a gën a gëmloo ni Sénégal yéene lañ ko war a ci kaw yéene lañ ko war a tabax ndax bu ñu bëggee tey jii ni liggéey Sénégal mënuñu ci génne ñii nga xam ne yàlla daf leen may xel bu màcc ci seen ni ñu organiser ba lii lépp mën a teew te dara du déplacé du nekkul ci place am newu ci désert bi fii avancé Sénégal gi nga xam ne mënoon nañu nekk jardin wu Afrique de l'Ouest ndax boo xoolee Casamance ba Fuuta ndox mu ngi partout waroon na mën a naat jàpp naa ni ñu organiser Touba ca kanam muy liggéey bu ñu sukkandikoo ci modèle yu mel noonu ci misaal yu mel noonu war nañu mën a liggéey Sénégal ndax kat kilifa yi liggéey lii bu ñu leen dénkee wax ak ñoom waxtaan ak ñoom wax leen ni kat dañu war a dàq désert bi daan ko te dañ ci taxawaay ba ci war bu leen wóore ni njëriñu askan wi la te naxaate amu ci bu ñu leen neewee raay bi dañ ko war a suqali nii kilifa yu baax yi tabaxoon raay diggante Jurbel ba Njaareem ba Tuuba ñu ko defee woon def naa ni bu leen wóoree ni njëriñu askan wi la njëriñu réew mi la njëriñu diine gi la dinañ ci def seen kéem kàttan ngir Sénégal yëpp nekkaat raay loolu gëm nañ ko loolu tax mënuñu liggéey réew mi te sukkandiwu ko ñëwuñu ci liñ fi gis liñ fi jàng ma gën a sawara ñëw Touba daan naa fi ñëw lu bëri jàng fi lu bëri di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp bu temps bi mayoon ma gën ci wax ci li ma jàng fii ci ay waxtaan yi ma dajeeg
ñu mel ni jiitu Touba ca kanam sëñ Abibu Mbàkke maa ngi koy nuyu bu baax lu mu fi jàngale ci buñ la dénkee naka nga war a sellalee ni ko way juróom bu baax di den defee lu ma gën a frappé ci moom maanaam lu ma gën a yéem ci moom lu ma gën a jàng ci waxtaan yi tax ma gën a jege sëñ Abibu mooy ba mu ne bi sëñ bi mag sëñ Fallou làqoo li mu bàyyi fii ci alal du woon matul woon 3 junni mooy fàttaliku bàyyiwu leen dara ci alal alors que tey jii nii ñi ñu jiital ñiy séddale seen bopp la ñuy njëkk a sédd ndeke loolu bokkul ci ngor waaye bokkul ci diine it waaye bokkul ci dara ñu ci suñu sëriñ si suñu maam yi suñu kii jàngale te teewul tey sëñ Abibu buñ ko dénkee moom nee na ma bu demee fenn Touba ca kanam bu fay naan sax ndox da koy yóbbaale yooyu jikko yooyu la ñu bëgg ci ku ñu dénk dara ñu la dénkee réew ndox mi ngay naan sax amaana yow da nga ko war a yóbbaale ci palais bi essence bi sax amaana yaa war a jënd laal sa poche yóbbu ndax boo xalaatee ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw bi bu ñu feebaree ambulance bala muy ñëw da leen di laaj carburant njëgu carburant léeg-léeg seen bakkan rot ci loolu te yow ñu dénk la jox la carburant bu doy bu ñu ñëwee ci bërëb yu mel nii ci yooyu la suñu xel di gën a dellu ñu gën a gëm ni comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi yéene ak sellal moom mooy sax yaayu ak baayu développement mënul am ci yéene bu motul wala sellal bu motul bu matadi plutôt da ngay yéene sa askan yéene sa réew di sellal saa yu ne ci lu ñu la dénk mooy tax réew mi mën a développé wax ji xaw na gudd nag ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm mboolem ñu ci fekk dalal ngeen ñu nu ñuy dalalee vraiment mbokk di nuyu mbokk taalibe yëpp fépp fu ñu nekk ci àddina gi xam naa ni ku kon kii jotee weer yu tedd gi ñoom ñëpp seen xel mu ngi ci bërëb yu sell yi ak ñu ñu fi jaamu yàlla ak donc ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp rawatina ñu nekk Amérique Côte d'Ivoire ak feneen dem naa ci daayira yu bëri kër Serigne Touba yu bëri ci biiru àddina bi di leen nuyu di leen ziyaare ñoom ñëpp di leen wax ni que ñoom it ñu yokk ñaan Sénégal xaw na doy waar fan yi waaye incha allah jàmm rek lay mujj dinañ dem ci jongante yi ci jàmm ak salaam te dinañ ci génn ci jàmm ak salaam ndax ñaan yu baax yi fi maam yi ak kilifa yu baax yi bàyyi leen di gën a nuyu di leen di ziar bu baax di leen jaajëfal particulièrement sëñ Alpha bi nga xam ne moom moo woo mat ba ma yegg si fii tey daan naa fi ñëw nag julli naa fii ay yoon ànd ak sëñ Abibu wala sëñ Amsa ak ñeneen rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi al ghurri al bayamin wa man ittabaahum bi ihsani ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Thierno Alassane Sall ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu délégation bi nga àndal di am mbégte mu rëy ci di la dalal ci barab bu tedd bi ci jumaay Tuubaa ji di rafetlu it kaddu yu am solo yi nga xam ne jot ngeen ko fee jibal muy kaddu yu fees dell ak xam-xam di kaddu yoo xam ne fàttali nañu démb joo xam ne sunuy maam ña nga woon ci biir di ca xeex ni mu ko nettalee léegi ci xareb ma Cheikh Umar Foutiyou Tall sunuy maam yi ma àndaloon jóge Fuuta ni mu ko nettalee ci xareb Maba Jaxu Ba sunuy maam yi nga xam ne ñoo jóge woon fii te boobu fekk na leen Jolof ak Bawal ñoom ñëpp ñu ànd ak moom dem ca xare boobee sunu maam ñun ñii di wax ak yéen bokk ci di Sëriñ Bousso bi jur Sëriñ Afiya mu jur sunu baay kon loolu lu mu ci wax rek xam nañ ko xam nañ ne it li mu ci wax lépp dëgg la di am mbégte itam ci tànk yu rafet yi nga xam ne dox si nga ko tey jii ci barab bi ak ñëw gi nga ñëw bokk ak ñun sunu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci jumaay Tuubaa ji doogoon doog ñun julleen doog ñun timis ànd ak ñun toog waxtaan jox ñu sa temps lu baree bari donte nag xam nañ ne jamono xat na lool ci yow ite it bari na yaa ngi toll ci jamonoy campagne ñi lay xaar bari na li lay xaar bari na waaye teewul nga jël sa temps visiter liggéey bi yëpp loolu nga yëg nañ ko bu baax ndax xam nañu temps ni mu seere Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ci Masaalikul Jinaan xam nañ lan mooy temps lu mu tuuti rek gànjar la gu seer maanaam wurus la bu seer woo xam ne toujours la nga koy def na nekk lu ko jar waaye jàpp naa ne nag lii lu ko jar la ndax liggéeyal yàlla la ci néegu bi yàlla nga ko def te liggéey wutit ni nga ko waxee léegi
yaa ngi koy sukkandiku ci gëm yàlla ak jub ak jubal te loolu lépp sax day dellu ci gëm yàlla rek ndax alquranul karim mi nga xam ne moom lañ suñu borom yónnee dafa wax ne alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fii waaye hudan lil muttaqin hudan boobu rek wax nañ ne moo tax li nekk ci alquran lépp li muy bari bari baatu hudan boobu rek lay jàngale si muy njub kon nag su fekkee da nga tànn njub kooku teg ko ci suñ kanam ci sa kanam na nga jàpp ne njub moom lépp lu ko waay yootoo rek yàgg-yàgg dana ci jot incha allahu taala ñu ñaan suñ borom nag mi nga xam ne dara taw ko mu def jàmm ci réew mi defal leen jàmm yéen ñi nga xam ne yéenay wut réew mi suñ borom itam defal leen tawféex jàppandal itam mbir yi ba ñu amee ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee xanaa rek di leen wax ne réewum Sénégal réew la moo xam ne nit yi jàmm lañ ñu bëgg jàmm lañ lépp lu ñu am rek jàmm moo leen ko gënal kon képp kuy wut réew mi na nga def sa xel ci ne nitu jàmm ngay wutal am ngay wuta jiite nitu jàmm ñoo nekk sax waxtu bu ñu la tànnee na nga yëg ne dañoo jàpp ne am nañ ci yow yaakaar ne nituk jàmm nga loolu moo tax ñu tànn la kon suñ la tànnee rek na nga ànd ak ñoom ci jàmm jooju nga xam ne moom lañ la tànnee woon te jàmm dañoo laajoon Serigne Touba ndax loolu nañu laaj ko ndax am na lu ko gën ba agsi jàmm waaye bañ ko laajee jàmm daf ne gisul moom lu gën jàmm ci àdduna gisul lu gën jàmm ci àllaaxira kon jàmm ci la lépp mën a sukkandiku nit balaa mën a jëm kanam dafa am jàmm balaa mën a yokk dafa am jàmm balaa xelam di mën a xalaat dara sax ngir réaliser dara dafa am jàmm kon jàmm yéen ñiy wut réew mi na nekk li jiitu ci lu ngeen di xalaat nan la jàmm mën a lawee ci àdduna bi jàmm nag soo gisee ñu di ci wax loolu mooy dafa jafe tumuranke léegi ci àdduna bi fépp ci àdduna bi fu ne fii ngay boy fii ngay saxar fii ngay tàkk fii ngay yënd bu boobaa nag la am solo mooy yow fa la yàlla féetale te nga xam ne ñooñu nitu jàmm lañ xamuñu ay ba àdduna solo ba léegi mosuñoo xamu ay ñooña yow toujours luy suuxat jàmm di jëmbat jàmm seen biir rek mooy doon la nga xam ne mooy la leen jik ñun moom jàmm rek moo nu jik jàmm jooju nag ñu ngi koy ñaan suñu borom def ko ci seeni xol te def ko ci suñuy xol te def ko ci xoli Sénégal gépp di rafet njort nag ci yow bu baax ci qualité yi nga xam ne dégg nañ ko ci yow gis ko itam ci saw doxin loolu tax na ñu am yaakaar ci yow rafet njort ci yow di la ñaanal itam di la wax ne it barab bi moom barabu ñaanukaay la Sëñ Tuubaa nag daana wax ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi moom yett ndab li waaye bu leen ma xarab it xarab leen ndab li moom mi yett ndab li moom sunu borom jox na ko loo xam ne daf koy joxewaat xasa inu rabbi fottihat li wa zahzahat li xayril aza dunya wa uxra wa barsaq waaye nag ci ndab la koy def ndab li nag sunu borom moo ko yett benn mu rëyal ko mbaa mu tuutil ko am na ci nag yow loo xam ne mooy ci sa wàll mooy moom am na fu la jotal ne def ci ndab lu tax boo raxasee sa ndab taaj ko mu duyal la ko waaye nag bu ndab li taxee du duy ndab li it nu mu toll noonu la koy duyee bu rëyee mu néew bu rëyee mu bari bu tuutee mu néew ndab li nag mooy xol Pastef bi nga xam ne moom nga indi ci moom ci boobu Pastef boobu ci la lay tontoo Pastef bi nga indi ci moom rek moom la lay tontoo loo sàkku ci moom nu ca sa Pastef tool rek noonu nga koy amee kon nag am naa yaakaar ne ba ngeen xalaatee ñëw dugg fii ci barab bii am na pas-pas bu ngeen indaale pas-pas boobu nag buñ ko nàmmee te sellal ko te rafetal ko wéetal yàlla nangul yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom boo ko ñaanee mu jox la incha allahu taala kon nag ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen tàllal loxo di gën a am ci yéen itam yaakaar bu baax a baax di leen xamal ne nag ñun nag ñi ngi fii yàlla dogal na wax dëgg yàlla doonuñu ay niti politique ndax li ñuy def méngoowul ak politique waaye barab la boo xam ne képp ku fi ñëw ku jóg ba ñëw fi ngir jëmmi yàlla danañu la daral danañu la teral ngir jëf ab jullit nga bu ñëw ci biiri jullit di mbokkum taalibe mu ñëw ci mbokki taalibam
di mbokkum sénégalais mu ñëw ci mbokkum sénégalais di yaakaar yi sénégalais yu bari itam yoo xam ne am nañ ci yow yaakaar ba tax ñu tànn la tegle fi nga nekk kon soo ñëwee loolu yooyu yëpp danañ ko sàmmonteeg moom ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne wa raa'i fii kulli xalqin xaqa man xalaq nit koo gis rek sàmmonte ceeg jëmmi yàlla ma nga xam ne moo ko sàkk waaye yàlla it ni mu sàkkee nit ñi kenn ku nekk daf laa jox ab cër ba mu la jox nag bokk na ci ngëm yàlla nit ki cër bu ko yàlla jox nga jox ko kon na nga yëg ne cër bi la yàlla jox ñi ngi la koy jox di la wàccewaay bi nga xam ne moom la sa borom wàcce di la ko nangul itam ngir ay jurit lañ yoo xam ne moom lañ ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ fas yéene doon kon ku fi ñëw cër bu la yàlla jox rek dañ la ko nangul lañ la cër bi la yàlla jox li ngi lay dalal jàmm nga yëg ne lu manqué it du si suñ coobare waaye suñ sañoon cër bi la yàlla jox nu toll noonu lañ lay dalalee te loolu it mooy suñu bëgg-bëgg nga jàpp ne kon lu manqué ci matadi doomu aadama la waaye ñun moom loolu mooy suñu pas-pas ci képp kuñ gis ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax ci tànn gi nga tàmm barab bi ak temps bu yaatu bi nga xam ne jox nga ko barab bi loolu lépp nag na nga xam ne yëg nañ ko ñu ngi ñaan lañ am ñu ngi lay ñaanal bu baax di sant itam kilifa yi nga xam ne ñoom nga àndal ñoom ñëpp góor ñi ak jigéen ñi ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi